أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi gannaaw bi sante borom bi subhanahu wa taala julli si yonente bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dikk di leen fàttaliwaat naafila guddig weeru koor gi ngeen si ànd ak seen mbokkum taalibe ndongole Haaruna Nduur Jaay wetul maraaxib xadiisu tey bi ñu jëlee si abi abbas radiallahu anhu mu wax ne jaa rajul ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal yaa rasulallah dullani ala amalin iza amiltuhu ahabani allah wa ahabani nnaas abi abbas nee na dafa am waajo ñu seetu sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonente dana bëgg nga tegtal ma mbir moo xam ne wala jëf joo xam ne su ma ko defee yàlla dina bëgg ba noppi nit ñi tamit bëgg ma fa qaal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko izhad fi dunya na nga dëddu àdduna yuhibbuka allah kon yàlla dina la bëgg wazhad fi ma inda naas na nga dëddu li nekk si nit ñi yuhibbuka naas kon bu ko defee nit ñi dañ la bëgg kon nit ñi moom li fekk yaa ngi woon gannaaw li nga xam ne moo nekk si ñoom li ñu yor dëddu ko su boobaa dañ lay daal di bëgg waaye yàlla dafa ne boo dëddu àdduna mu daal lay bëgg kon mbokk yi tey la guddi ñaar fukkeel ak ñett ku ci julli ñeenti rakaa bu ci nekk faatiha benn yoon ak izaa jaa nasrullahi juróomi yoon ak qul huwa allahu ahad juróomi yoon des na ko jéggal bakkaaram yépp te des na diggal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bés bay dellu siwaat ca at ma ca tegu te bu faatoo ci diggante bi des na ko bindal tiyaabe ku dee ci jihaad te dina dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat ni ak melax lay gaawee yàlla ñu suñu borom nangul te nangul leen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu